Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. Tey on va parler de li nga xamante ni mooy ñaari application yi nga xamante ni nii waxoon nañ leen le plus souvent ku nekk ci monde crypto monnaie boo bëggee vérifier benn crypto monnaie nga xool lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu écosystème mu crypto monnaie bi da ngay soxla ñaari sites yooyu. Donc tey ñaari yooyu la leen bëgg a présenter benn donc après ñu présenter leen benn bi sopp. Voilà, donc tey on va parler de li nga xamante ni mooy CoinGecko. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. da ngay dem ci play store bi nga bind CoinGecko. tey dañuy wax ci li nga xamante ni mooy CoinGecko. voilà boo demee ci CoinGecko da ngay dem ci bi nekk ci njëkk ci kaw mu nekk CoinGecko crypto tracker NFT. voilà nga dugg foofu. voilà nga télécharger application bi nga xamante ni mooy CoinGecko. donc tey dañuy dem télécharger application bi parce que je crois que c'est beaucoup plus intuitif que li nga xamante ni mooy site bi. voilà bu nekkee da nga yor portable mën ngaa télécharger li nga xamante ni mooy application bi am na aussi site boo xamante ni mu ngi koy xoolee dëgg la ci site bi la gën a leeree carrément mais application bi aussi. c'est parfait mën nga see xool lépp li nga bëgg a xool. voilà ñu dugg télécharger application bi. voilà donc ñu xaar tuuti mu chargé voilà donc c'est un peu lent mais nañ xaar mu chargé tuuti. voilà bu chargé ba pare nga dem fi nga xamante ni mooy ouvrir. voilà donc bu application bi chargé ba pare fii la ñuy andi donc bienvenue sur CoinGecko. donc application bu ñëwee li ngeen di gis mooy lii nii actuellement mooy genre mbott la xaw ma moom mooy nekk ci kaw donc boobu mooy application CoinGecko. donc bu la neexee aussi nga ubbi compte ak nga continuer ak li nga xamante ni mooy sa adresse email bu nekkee da ngaa yor li nga xamante ni mooy Apple wala nga yor li nga xamante ni mooy compte email boo mënti am mën nga ko ubbee par rapport ak ñaar yooyu. bu la neexee aussi nga bañ a ubbi compte nga ñëw rek dem fi ñu ko passé. donc voilà nga régler li nga xamante ni mooy fii devise bi. USD wala BTC nga def langue bi en français ba pare nga dem ci suuf nga def commencer. voilà donc boo defee commencer directement nii lay ñëwee donc day ñëw directement ak nii li nga xamante ni mooy interface bi lay andi donc interface bi moo nekk interface su CoinGecko. voilà interface bi mooy interface CoinGecko dafa nekk CoinGecko dafa bokk ci application yi nga xamante ni wala ci site internet yi nga xamante ni day yëngu ci wàllum crypto monnaie donc lépp lu yëm ci crypto monnaie muy blockchain yi muy. token yi muy li nga xamante mooy crypto monnaie mooy NFT yi mooy les plateformes d'échange donc lépp li nga xamante ni dafa jëm ci wàllum crypto monnaie CoinGecko daf ci yëngu ak ay détails yoo xamante ni mën nga faa vérifier crypto monnaie mën ngaa xool tous les détails yi nga xamante ni dafa nekk ci li nga xamante ni mooy crypto monnaie. voilà donc bu ñëwee ni lay ñëwee interface première bi nga xamante ni moom la trait vert bi nekk foofu mooy les crypto monnaie yi nga xamante ni ñoom ñoo existé ci li nga xamante ni mooy ci CoinGecko. donc fii liste bi dafa nekk les top 100 yi nga xamante ni ñoom la gisoo top 100 lay andi fii top 100 yi nga xamante ni da ko classé par market cap. donc market cap aussi naa si ñëw suñu deuxième vidéo bu ma leen di wax nan la ñuy vérifier crypto monnaie maanaam bu ñu leen waxee benn crypto monnaie bi ñu wax la benn crypto monnaie génn wala crypto monnaie bii mën naa dox fii quelques jours ngeen bëgg koo vérifier noonu koy vérifier foofu su ma koy wax naa ñëw expliquer leen lan mooy capitalisation bu boursière ñu koy wax market cap. donc foofu naa fa ñëw expliquer leen ko ba mu gën a leer. voilà da koy classé actuellement nii le bitcoin moo nekk bi nga xamante ni moo nekk numéro 1 le top des crypto-monnaies mooy le bitcoin avec des milliards de market cap. donc voilà bi si topp mooy ETH après USDT ñëwul naa si ba may expliquer lan mooy les stable coins. donc le BNB ensuite Solana mu nekk crypto-monnaie boo xam ne actuellement ni mu ngi performer carrément. STH aussi USDC ak yeneen donc les top 100 dañ ko répartir par rapport ak li nga xamante ni mooy le market cap. donc bu ñu jógee ci les top des crypto-monnaies dañuy dem li nga xamante ni mooy naan les NFT yooyu def naa ci vidéo expliquer leen lan mooy NFT ba ngeen comprendre ko vidéo bi naa la ko defal ci kaw wala ci suuf ci description yi ngeen dem xool ko wala ngeen xool ci biir chaîne bi naa leen fa def lien bi nga xamante ni mën ngaa dem directement ci xool lan mooy NFT. voilà boo duggee ci NFT donc moom it aussi c'est classe aussi moom it. voilà donc NFT yëpp a ngi nii donc voilà
boo paree nga dem si catégorie yi donc catégorie yi ça dépend ci catégorie yi nga xamante ni moo existé si le monde des crypto-monnaies. am na li nga xamante ni mooy la réalité virtuelle moom moo nekk top 1 moom it aussi c'est classé par capitalisation boursière maanaam crypto-monnaie yi nga xamante ni yëpp dafa existé donc seen catégorie bu nekk dañuy jël catégorie yooyu classé ko par capitalisation boursière muy le market cap. donc bi si njëkk mooy li ñu naan les réalités virtuelles ñu koy wax virtual reality. bi ci topp mooy les célébrités les tokens parce que temps yi gis ngeen célébrités yi ñëpp a ngi génne seen token ku si mel ne ay Davido ak ñeneen ak ñeneen mu dugal seen token donc ñoom aussi ñoom ñoo stop. ensuite Solana token 2022 ñoom it ñëwaat nañ ak les stablecoins. ensuite voilà les yield farming tout ça là tout ce qui est monde crypto dañ ko classé par thème. mu ngi nii les Solana les mêmes yi nga xam ne ñoom ñoo existé si blockchain Solana. ensuite les AI même tout ça là les gaming tout ça. donc voilà dañ ko classé par loolu. beneen topp mooy les plateformes d'échange yu si mel ne ay Binance ay Bybit ay OKX ay CoinGecko ay Coinbase di moins ay Kraken ay Kucoin ay crypto.com ay Bitfinex ay yëpp yi nga xam dafa existé ci li nga xam te ni mooy le monde des crypto-monnaies. voilà moom it aussi dañ ko classé par le volume déclaré yi nga xam te ni moom moo am ci biir capitalisation yi actuellement en ce moment tey bi ñuy wax ak tey jii donc ñu classé ko Bybit mooy nekk top 1. OKX top si nangam sangam mais lii c'est pour aujourd'hui parce que day varier ñun xam nañ ne crypto-monnaie moom day jékki-jékki di varier te aussi xam nañ ne période bi ñu toll nii moom période boo xam ne c'est une période d'accumulation ñëpp ngi jënd ñii di garder ñii di trader ñii di def nangam donc moom day am changement bu bari ci li nga xamante ni mooy le monde des crypto-monnaies. voilà donc Coinbase Kraken crypto.com Bitfinex Binance US mooy Binance bi nga xamante ni ñi nekk en États-Unis ak yooyu moom la ñuy utiliser. am na sax ku ma ko doon laaj ñoom moom États-Unis la nekk mais bu téléchargé Binance donc du ñëw ma ngay wax ne moom mën naa téléchargé Binance US bu ko téléchargé directement day mën def ay transactions directement si voilà du am benn problème. voilà donc Binance Bitget HTX Gate.io naa si ñëw expliqué leen ko boobu ba mu leer parce que application boo xam ne moom dama koy utiliser le plus souvent naa ñëw si Gate naa ñëw si L-Bank naa ñëw si voilà OKX Bitfinex tout ça là naa si ñëw. parce que actuellement nii j'ai un peu de temps pour am nañ temps donc si li nga xamante ni mooy suñu liggéey pour mën leen defal ay vidéo actuellement di ngeen gis ay vidéo yu bari ñu koy dugal donc mën ngeen am 2 vidéos par semaine donc voilà si temps yi voilà donc ñu dem Bybit Coinbase Kraken ñoom aussi c'est classé par volume bi nga xamante ni dañ koy dugal donc si donc le volume déclaré voilà le volume déclaré. ensuite ñu dem sur les dérivés foofu aussi naa fa ñëw expliquer leen ba ngeen comprendre ko mais ñi ma yàgg aussi fa xam nañ lan mooy Binance Future donc moom mooy top 1 donc naa ñëw si yeneen yi tout ça là naa ko expliquer ba ngeen comprendre ko mais ñun lu ñu intéressé mooy tey jii comme que mooy suñu première vidéo dama leen di wax interface bi lan la composé. voilà bu ñu wàccee fii ci suuf donc boo ñëwee première bii nii nga xam ne moom moo am lu mel ne fi ñu bind marché noonu donc moom mooy interface bii boo njëkkee dugg moom la lay njëkk a wan. beneen bi topp mooy portefeuille donc portefeuille bii boo su nekkee da ngay créer compte boo créer compte donc maanaam crypto-monnaie yi nga xamante ne ni bëgg nga koo am bëgg nga cee am bu la neexee nga def ko favori nga def si 1 étoile 2 étoile ba nga xam ne boo duggee sa compte directement crypto-monnaie yooyu ñooy affiché nga mën a def say réglage bu mën a xam carrément na la demee xam naa si ñëw sama deuxième vidéo. beneen bi topp mooy li ñu fi ñuy wax recherche foofu boo fa duggee mën ngaa rechercher tous les crypto-monnaies yi nga xamante ne nii donc da nga ko bëgg a am par exemple nañ jël benn crypto-monnaie ñu dugg. bon on dirait ba ñu xool nañ jël par exemple Floki voilà bu ñu jëlee Floki attendez un peu mu sàdd voilà non Floki je crois que c'est voilà bu ñu jëlee Floki voilà Floki mu nga moo nekk nii donc boo jëlee Floki directement day ñëw gis ngeen boo jëlee Floki nga xool day jox toutes les informations yi nga xamante ni nii dafa làmboo ci Floki. donc foofu aussi naa fa ñëw expliquer leen ko naa fa ñëwaat léegi expliquer leen tous les détails yi nga xamante ni nii bokk nañ ci ni ñuy vérifier les crypto-monnaies. voilà donc boo xoolee boo ñëwee recherche mën ngaa rechercher loolu ensuite nga dem explorer boo demee explorateur yi nga xamante ni tous les nouvelles yi nga xamante ni dafa ñëw ci donc monde crypto-monnaie nga dem apprendre fii mën nga faa gagner aussi ay crypto-monnaie foofu naa fa ñëw aussi expliquer leen na lay doxee. newsletter aussi foofu voilà partie réservé bi nga xamante ni nii gars yi dañuy envoyé foofu ay messages ay yenn genre affaire yi les blogs aussi yi nga xamante ni dañuy wax ci monde crypto-monnaie donc dañ koy répertorier fii voilà ak tous les podcasts yi nga xamante ni les podcasts aussi voilà gis nga boo demee podcast gis nga tout ce qui concerne le monde des crypto-monnaies bi nga xamante ni nii dafa am ay podcasts dañ koy dugal foofu noonu
voilà bu paree nga dem plus bu la neexee nga inscrire wala nga dem correction foofu noonu tout ça là fa nga defee say réglage lépp li nga xamante ni dafa bokk ci monde crypto-monnaie fi nga koy defee réglage yi ak ouverture compte beeg yooyu. voilà nañ jël fi nga xamante ni mooy interface marché bi donc nañ dem ma wal leen ni ñuy vérifier benn crypto-monnaie bref laa ci def rek tënk bu ndaw rek ngeen mën a comprendre li may wax. voilà comme que xool nañ flow kii nañ dem si Pepe ñu dem Pepe voilà bu ñu jëlee Pepe dañuy dem xool voilà donc boo jëlee Pepe da ngay gis ne prix Pepe bi moo nekk nii fi ñu bind en nombre de dollars 0,000001256 foofu mooy prix Pepe bi actuellement au moment où je vous parle loolu mooy prix Pepe bi. voilà boo xoolee Pepe am na lu nekk ci suuf mooy fii nañu bind un Pepe boobu aussi bu la neexee nga jël. boo bëggee xam par exemple boo amoon benn $100 wala benn $50 wala benn $2 nga bëgg a xam ñaata Pepe nga mën a am ci $2 yooyu mën nga koo xoolee fii da ngay ñëw fi ñu bind USDT fii nga effacé nga bind 2 boo bindee $2 boo bëggee jënd $2 en li nga xamante ni mooy Pepe day doon 159 235 Pepe ngay am 159 000 Pepe ngay am boo jëndee li nga xamante ni mooy $2 voilà donc loolu ngay am ci plateforme yi donc Pepe aussi. boo amee boo dugalee $100 mu ngi nii 7,961,000 non je crois pas 796,000 ngay am 796,178 non non je crois que c'est 7,961,783 voilà loolu ngay am ci li nga xamante ni mooy nombre de Pepe. voilà nga wàcc ba ci suuf boo wàccee ba ci suuf ne jox tous les informations yi nga xamante ni dafa nekk ci Pepe. tous les graphiques bi boo bëggee xam à 1 heure nan la Pepe def muy comme les traders donc mën ngaa ñëw fii fi ñu bind 1 heure nii voilà fi ñu bind 1 heure nii voilà donc en 1 heure da ngay gis Pepe gis nga courbe bi en 1 heure dafa wàcc donc sur les 1 heure boo demee 24 heures gis ne voilà donc mën naa ne dafa am benn oscillation boo xam ne bu ndaw lay doon nga dem pour sur les 7 jours gis nga Pepe dafa wàcc. donc sur les 1 mois donc noonu ngay xamee carrément la mooy Pepe 1 mois Pepe dafa yéeg voilà oscillation bu ndaw yéeg bu ndaw ak wàcc bu ndaw voilà donc boo jëlee sur 1 an voilà sur 1 an donc bu la neexee nga jël ko sur une année voilà attendez voilà sur maximum voilà bu la neexee nga jël ko sur maximum donc depuis Pepe génn ba léegi maximum. donc da ngay gis ne Pepe départ ba léegi da ngay gis ne Pepe dafa yéeg carrément dafa am ngandam oscillation voilà dafa yéeg carrément mooy le maximum voilà léegi nag nga wàcc ba ci suuf fi ñu bind adresse du contrat boo defee da ngay gis tous les adresses yi nga xamante ni mën nga koo jël donc keroog maa ngi leen wax ci MetaMask donc adresse bi nga xamante ni moo nekk bi ñu commencé OX nanga mën nga koo copier nga dem directement ci MetaMask keroog def naa ci vidéo keroog ci MetaMask fi ma leen waxoon ne fa ngay insérer li nga xamante ni mooy adresse boo ko fay insérer directement da ngay crypto bi nga xam ne mooy Pepe day dugg foofu noonu nga mën koo utiliser adresse bi nga Smart Chain baa nekk nii adresse Arbitrum One aussi moo nekk nii donc am fi 3 adresses donc pour mën koo utiliser nga wàcc suuf da ngay gis rang bi nga xamante ni moom la am par capitalisation boursière nag ba nga bëggee xam capitalisation boursière mooy le prix actuel bi nga xamante ni moom la crypto-monnaie bi di jar moom nga jël nga multiplier par le nombre de crypto-monnaie bi nga xamante ni ñoo nekk en circulation par exemple bu ñu jëloon exemple Pepe dañuy jël crypto-monnaie yi nga xam ne ñoo nekk en circulation bu ñu waxee ba suuf dañuy gis ne offre en circulation mu nekk ñaata 420,690,000,000 da nga jël 420 milliards yi moom nga multiplier par le prix actuel bi nga xamante ni moo nekk nii mooy 0,000001256 moom nga jël boo ko multiplier directement da ngay am li nga xamante ni mooy capitalisation boursière capitalisation boursière nag mooy poids bi nga xamante ni am na ko ci marché bi maanaam rang bi nga xamante ni Pepe am na ko ci marché bi donc bu ñu ko xoolee dañuy gis ne Pepe moo jël 25e ci li nga xamante ni mooy par rapport ak li nga xamante ni mooy la capitalisation boursière mooy le market cap ci l'ensemble des crypto-monnaies donc moom mooy 25e voilà ba wàcce bu su ngay gis ñu bind évaluation après dilution foofu yëpp naa fi ñëw expliquer leen carrément ba ngeen comprendre ko mais tey dañuy def benn aperçu bu ndaw rek ngeen mën a comprendre le volume d'échange sur les 24 heures mu nekk naa 667 milliards nangam loolu mooy sur les 24 heures le prix sur les 24 heures le plus bas sur les 24 heures da nga gis offre en circulation bi nga xamante ni offre bi nga xam ne moo nekk actuellement en circulation maanaam bu disponible actuellement mu nekk 420,690,000,000 moom moo nekk en circulation
offre totale bi nga xamante ni moom moo nekk li nga xamante ni moom moo disponible mooy 420 690 milliards maanaam tous les PP sont en circulation pour l'instant actuellement bii may wax ak yéen tous les PP ñu ngi en circulation maanaam amul benn PP boo xamante ni génnagul mais lépp a ngi en circulation voilà. niveau record aussi mën nañu ko xool 26% la am sur les 14 moins 26% la am sur les 14 jours donc le plus bas niveau historique moom 22,916% la am depuis le 18 avril 2023 il y a 419 jours de cela voilà donc loolu mooy li nga xamante ni mooy information yi nga xamante ni mën nañu ko am ci PP. donc boo xoolee ci kaw boo duggee PP da ngay gis fi ñu bind marché bi boo fa duggee da ngay gis ne maanaam sur le marché maanaam actuellement fan la ñuy jëndee li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies maanaam prime sur le marché actuellement boo demee échangeur bi nga xamante ni mooy Gate.io ñu ngi ko fay jaayee 0,000 1259 donc lii pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def arbitrage la donc ñoom lañ def li nga xamante ni mooy ñoom ñooy xool voilà donc arbitrage mooy nga jënd crypto-monnaie si benn plateforme lu yomb nga dem jaay ko si benn plateforme lu gën a cher voilà boo xoolee fii nii nga xam ne mooy Bitget mu ngi ko jaayee 1255 0,00 1255 donc mën nga koo jëndee fii 0,00 1255 nga dem jaayee ko fële ne nga xam ne mooy Gate.io nga jaayee ko fa 0,00 1259 donc voilà noonu mooy arbitrage ñoom noonu koy defee donc même bu nekkee da nga si gagné lu ndaw sax ci PP mi mais am nga crypto-monnaie yoo xam ne mën nga see gagné lu bëri voilà donc voilà nga dem info. donc info bi la ngay jox lépp li nga xamante ni mooy information yi nga xam ne c'est relative au crypto-monnaie PP donc boo demee si page d'accueil PP bi mu ngi nekk www.pp.vip donc foofu mooy site bi nga xamante ni mu nga faa gisee surtout PP crypto-monnaie bi boo bëggee xool aussi adresse yi nga xamante ne Etherscan mu ngi fi ETH Explorer mu ngi fi Bscan mu ngi fi donc foofu loo bëgg a dem si blockchain boo bëgg a dem pour xool fa carrément li nga xamante ni mooy les transactions donc mën ngaa dem xool ko fa directement pour mën a xam carrément PP fan la toll pour l'instant donc forum de discussion bi aussi mën ngaa dem www.pp.vip donc foofu mën nga faa dem xam nga mooy les groupes de discussion tout ça là mën nga faa dem gis ko sitam Twitter donc mu ngi nii ci suuf donc tout ce qui est en rapport avec PP donc koy gis fii donc nga dem actualité bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci PP donc voilà lii mooy actualité yi nga xamante ne nii am na ci PP les actualités yi nga xamante ne nii c'est beaucoup plus dañ koy classé par les actualités les plus yi nga xam ne moom la nit ñi di gën a suivre donc yow mën ngaa ñëw fi xool Coin Tribune benn crypto tout ça là mën nga faa dem xool carrément voilà li ñuy wax ci li nga xam ne mooy PP nga dem guide bi nga xamante ne ni aussi day am ci PP donc mën nga faa jëlee aussi toutes les informations yi nga xamante ne ni intéressé na la par rapport ak PP donc voilà donc ñii la ñuy xoolee li nga xam ne nii la ñuy kii di ñëwee Coin Market Cap bon du moins CoinGecko aussi moom nii lay ñëwee ni lañ koy présenter donc c'est quelque chose boo xam ne c'est très important donc damaa bëgg ngeen comprendre bii aussi naa ñëw si aussi CoinMarketCap donc pour ngeen gën ko comprendre ñaar yooyu parce que vidéo bi nga xamante ni day topp si ñaar yi ma leen présenter vidéo bu intéressant la donc moo tax ma bëgg ngeen comprendre carrément ñaari application yi ba pare ma doog a dugg ci fi gën a xóot mooy nan la ñuy vérifier ay crypto-monnaie ba nga xamante ni di nga am aperçu bu ndaw balaa nga ci dugg voilà donc c'est tout. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ne nii mooy expérience yi nga xamante ne nii jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie